bisharatun lil mutaalliqina bihi. lii nag mbégte la ci ñi nga xam ne ñoo aju ci sëriñ bi, daf leen di bégal ci kàddu yu am solo yi. sëriñ bi daal di wax ne faaza texe na muridun ab murid qaadahu boo xam ne wommat na ko allahu yàlla ila taalluqin jëme ko ci aju biya ci man, wa yaxda te dana xejji bil ilaa ci xéewale. nee na bépp murit boo xam ne yàlla wommat na ko jëme ko ci man, mu ñëw ba fi man mu aju ci man, nee na kooku dana texe te dana am ab cër ci xéewale yàlla yi. yaxda dana cëru mooy dana xejj rek. muridun ab murid lam ya mal la boo xam ne yuqatul min nii ci man, bi maa ca la nga xam ne yaxuusu dana làq bihi ci moom xayra man nin ngën ji xéewal. am na nag ci nusxa yoo xam ne faaza muridun lañ def ñoom it, faaza muridun lam yamul la min nii. nee na bépp murid boo xam ne yuqatul ci man dana làq ngeen ci xéewal. yaxsa dana xejji muridun ab murid laada boo xam ne wéeru na bii ci man, bi maa ci la nga xam ne yafuuqu dana kawe maa la nga xam ne zannahu jort na ko billaahi ci yàlla, jaariya rafiq mbir mu muy aji dëkkaaleeku ànd ak yàlla. nee na bépp murid boo xam ne dafa ñëw wéeru ci man, nee na kookee day dana xejji mooy dana cëru ci loo xam ne kawe na njortam, te it du dañ di dëkkaaleeg yàlla, du dañ it di ànd ak yàlla subhanahu wa taala. kullu muridin bépp murid yàllu su bëgg dana wéeru bii ci man yasaadu dana texe. wa innahu te naka moom murid boobee mubaadun ku ñu sori lay doon min al ada ci lor. nee na bépp murid boo xam ne dafa wéeru ci man faw mu texe te it faw mu sori ak lor. li kulli man ñeel na képp koo xam ne taallaqa aju na bii ci man najaatun ak mucc min kadari dunia ci nax-naxi àdduna wa fii yawmin najaa ak ca nax-naxi bis penc ba. nee na képp koo xam ne kii dafa aju ci man, nee na dana mucc ci nax-naxi àdduna, waaye ëllëg yowmal xiyaam it dana mucc ci ay nax-naxam. kon loolu ay bayit la yoo xam ne sëriñ bi daf koo wax. sëriñ bi mi nag da koo indi ci diggante bii ngir wane mbégte mi nga xam ne sëriñ bi mi ngi koy bégal képp koo xam ne aju na ci moom, nga xam ne ku yàlla wamat ba indi la ci moom nga aju ci moom, ku cëru lay doon ci xéewali yàlla yi, te bu ajoo ci moom te yuqatut dana tasee ngeen ci xéewal. te ku wéeru ci moom it taseeg lu kawe sa njort, te ku wéeru ci moom it faw nga texe, faw nga soreeg lor, faw nga mucc ci nax-naxi àdduna, faw nga mucc ci nax-naxi àllaaxira. summa bayyana topp mu leeral ne anna muminil jinni naka way gëmi jinne ya fi asrihi ci jamonoom
taallaqu aju nañu bihi ci moom. leeral na it ne sëñ Mudu Lamin nee na sëriñ bi leeral na ni jinne yi nga xam ne dañoo jamonoonteeg moom te doon ay jullit maanaam doon ñu gëm yàlla ñoom ñëpp maase woon nañ aju ci moom bokk ci ak njabootam doon ay dongaam. fa qaala mu wax ne taallaqa aju na biyee ci man alladina ña nga xam ne aslamu tuub nañu min jinni asri yi ci jinne sama jamono duuna man walis ña nga xam ne lam yuslimu tuubuñu. nee na sama jamono daal jinne yi nga xam ne ñoom laa jamonoonteel te ñu doon ay jullit ñoom ñëpp moom aju nañ ci man doon ay murit waaye ña nga xam ne nag doon nañ ay jullit nag ñooñu moom jotu ñoo ñëw ci man. bumma xadara topp mu wattandiku lu it man ña nga xam ne taallaqu aju nañ bihi ci moom min al idbaari ci ak dëddu baada al iqbaali ci ginnaaw ak dëgmal. fa qaala mu wax ginnaaw bi wattandikulu na ñi nga xam ne dañoo aju ci moom ginnaaw bu ñu ko dëgmalee ba noppi ñu di ko wanaat ginnaaw loolu sëriñ bi moytandikulu na ko lu baree bari. fa qaala mu daal di wax ne waylun tuskare liman ñeel na képp koo xam ne tawalla dëddu na anni walis ma mudbiran mbir mu muy aji dëddu baadal iradati ca ginnaaw taalibe ga wa sabara te mu muñ anni walis ma. nee na koo xam ne kii di dafa jaayanteeg man di sama donga ba yàgg mu jékki-jékki wan ma ginnaaw man maa muñ nee na kookee tuskare ñeel na ko. summa bayyana topp mu leeral it lahum ñeel leen xaddal iradati dëgg-dëggi al iradatu waa maa ak la nga xam ne yuridu dana ko namm al muridu taalibe ga. mu leeral it lan mooy al iradatu te al iradatu ñun moom la ñuy wax ak taalibe ak murid bi ci boppam lan moo war a doon ay bëgg-bëggam. fa qaala mu daal di wax ne xaddul iradati dëggi-dëggi ak taalibe bi qawli saada ca waxi sang yi tarkul muridi mooy bàyyi murid bi maa la nga xam ne alayhi nekk na ca loolee al aada summa rujuuhu topp ak delloom ilal mu'taadi jëm ci la ñu baaxawoo qabla wusulihi njëkk ak eggam kal irtidaadi mi ngi mel ne tubbi. nee na sëriñ bi wax ne dëggi-dëggi al iradatu te mooy ak taalibe ci waxi sang yi mooy murid bi lépp loo xam ne aada la woon ci moom mu bàyyi ko te su ko bàyyee nag ba noppi waxtu woo xamee ne delluwaat na ginnaaw jàppaat ko te fekk ne àggagut ci yàlla nee na loolee na jàpp ne moo ko duggoon ci lislaam ba yàgg mu génnaat ñoo yamoo rek irtidaat la. is ngir al muridu ab murid laa yuridu du namm mooy du bëgg rek abadan mukk xayra ridar rahmaani ndare ngërëmul yàlla mi aji yërëme xaytu xasara fu mën a jublu. nee na ab murid moom fu mën a nekk ak fu mën a jublu du bëgg lu dul ngërëmul yàlla. summa bayyana topp mu leeralaatit wasfal muridi melow murid wa natijata murafaqatil wasilina ak résultat wu ànd ak ñi nga xam ne àgg nañ ci yàlla. maanaam ab murid lan moo war a doon aw melow koo xam ne kii àgg na ci boroomam soo àndeek moom ànd boobu lan lay jur lan mooy nekk résultat bi. mu ne wasful muridi melow murid tarkuhu mooy ak bàyyeem al iradata ak nammeel li wa ci man ngir jëmmi yàlla ma nga xam ne yafaalu dana def ma aradahu la ko soob. nee na melow murid moom suñ ko waxee mooy nit ki daal di bàyyi bépp bëgg-bëggam ngir jëmmi yàlla mi nga xam ne mooy defaa ko ne du ko soob. man lam yurid koo xam ne nëmmul maanaam koo xam ne bëggul shay'an dara siwa mawlaahu dare boroomam yesil mu àgg lahoo ca boroomam wa awlaahu te mu may ko xayrahoo yiwam ba. nee na koo xam ne ki amoo benn bëgg-bëgg bu dul yàlla nee na faawu nga àgg ci yàlla te faawu it yàlla jox la yiw wane fa moom. fa man taallaqa ko aju nag loolu mooy melaw murid ci boppam. mu ñëw nag ci natijatu murafaqatil wasilin mu ne fa man taallaqa ku aju bi waasilin ci aji àgg wasala mu àgg. wa man taallaqa ku aju nag bi aksihi ci ab safaanam te mooy koo xam ne àggul in fasala mu facc. nee na ku bëgg a àgg da ngay seet ku àgg nga jokk ci moom mu mën laa àggal waaye boo fekkee koo xam ne àggul it nga jokk ci moom du la tax a àgg. loolu mi ngi ci jublu kuy ànd ak sëriñ da ngay seet sëriñ boo xam ne
xam na yoon wi dem na bàgg ci boromam am naag boromam connexion bu doy sëkk nga ànd ak moom mu jokkale la ak yàlla waaye boo seetee safaan kooka it nag du la tax a àgg wa kullu man képp koo xam ne it lam yata addab yaruwut zamanan jamono ala yaday cheikh ci ñaari loxoy sëriñ fa yalqaa dana taseeg mihanan ab nattu nee na koo xam ne kii it yaruñ ko koo xam ne kii yaruñ ko ab sëriñ yaru ko nee na bés dana ñëw mu taseeg ay natt yoo xam ne dana metti ci moom lool li an na man ngir naka koo xam ne adima ñàkk na cheikhan ab sëriñ murshidan buy aji gindi fa cheikhuhu ab sëriñam ak cheytaanu mooy cheytaane xaydu qasada fu mën a jub nee na koo xam ne kii amul sëriñ bu koy gindi kat nee na fu mën a jëm moom cheytaane mooy nekk sëriñ waaw fu mën a jëm rek cheytaane doon sëriñ kon sëriñ bu lay gindi di la teg ci yoon mënta ñàkk fa sayxu sëriñ ba laa yu xaalifu du wuuteeg nag al mushafaa ka ñu nangu am ti noonu nee na sëriñ bi tax may wax nag nga xam ne moom laa jublu ci ne ku mu yarut ci jamono da nga tasee ki natt te ku àndut ak moom it wala ku ko amut seytaane ñëw doon sab sëriñ nee na maa ngi ci jublu sëriñ boo xam ne du wuuteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fa man naxaa koo xam ne kii jublu na amral murabbi ndigalul aji yaram wala aji yar ja rek intafa amu jëriñ nee na sayxul murabbi moom la muy digle képp koo xam ne taxaw nga ca rek faw nga jëriñ fa xay suma foofi xamee ne amaraka digal na la al murabbi aji yar ja fam tasil toppal al amra ndigal la tasil kon nga àgg li rabbi jëm ci buur ba wa xay duma nahaak foofi xamee ne tere na la an shay'in walis mbir fala tamit bul jàng la hoo jëm ca loolee wala tax fulanta bul di sàggan an ridan walis ngërëmam nee na sëriñ bi nga xam ne mooy sa cheikhul murabbi mooy ki la yar nee na kooku moom lépp lu mu la digal rek defal ndax loolu lay tax àgg ci yàlla waaye lépp lu mu la tere it bàyyi ko bul ko jege ci genn wet te it bul sàggane lenn loo xam ne dana la may ngërëmam lépp lay may ngërëmam rek nañ jafal tamit ko sàggane summa bayyana topp mu leeral ni anna al murida as saadiqa naka murid saadiq lahoo ñeel na ko sifaatun ay melo ida taxaqaqa ndéem dëggal na biha ci ñoom an tajat mu ngirte mooy mu jur rek lahoo ñeel ko kulla xayrin yëpp yiw nee na murid saadiq moom dafa am ay melo yoo xam ne su fexee ba melo yooyu nekk ci moom nekk bu dëgg nee na loolu faw mu jural ko lépp luy aw yiw rek wala lépp luy lu baax mu mën caa jot fa qaala ma daal di wax ne sifaatu saadiqil muridi melo yi murid saadiq bi ixtisaar ci ak gàttal arbaatu ñeent la nazamtuha way naa leen xaw faax tiraar ngir ragal ak waru nee na melo yi murid saadiq ñeent la way naa ko nag ngir bañ ak waru asiduxu dëggal lii muy waaj wax nag muy melo yu murid saadix yi muy indi boo demee da nga ko fekk ci ndénkaan boo xam ne ma nga tàmbale ci dunaka yaa mahmud ci almajmuatu suxra bi ca la nekk waaye jàppal ne cosaanul wax ji moom Cheikh Abdul Wahab Ash-Sha'rani moom mooy cosaanul wax ji ci moom la bàyyi ko ci téere bu ñuy wax aadaabu suxba maanaam teggi ni ànd ak sab sëriñ nee na asiduxu dëggal fi mahabbati cheikh ci sopp sëriñ abadan faw boobu mooy bi ci jiitu meloy murid saadix ba ci jiitu mooy da ngay am cofeel ci sa sëriñ cofeel gu dëggoo dëggu su momtisaalu abrihi topp ndigalam xaydu warat fu mu fi rote bokk na ci meloy murid saadix melow ñaareel bi ginnaaw boo soppee sëriñ bi cofeel gu dëggu nga taxaw temm ci lu mu la digal nga daal di koy def wa tarkul i'tiraadi ak bàyyi diingat mutlaxan lu mu mën a doon bàyyi it di diingat mbirum sëriñ bi walaw bi baatilin donte aji nëbbu la alayhi ci moom fii maa ci la nga xam ne xadrawa nettali nañ donte sax day mbirum baatil nag waaye bul i'tiraad moom bul diingat bul contre wa maahu ànd naag moom nag salabul ixtiyaar yi rekki ak tànn li husni dannihi jëm ci rafetum njortam bilaa inkaarin ci ludd ak wetti boo xasee ànd ak moom it doyloo ko wóolu ko
da nga koy bàyyee sa bopp mu di la tànnal waaye yow dootoo tànnalee sa bopp fa kullu man képp koo xam ne nag jamaa dajale na haadihi sifaat yi la melo minal muridina ci murid yi fa yudriku mu jot as siqaata ndër lay nee na kooku koo xam ne dajale nga yii melo nee na da nga daal di yéeg ca wàccuwaayu ñu baax ñooñe nga xam ne ñu wóor lañu woon ñoo xam ne ñu dëgërloo lañ ay ndër laay lañ nee na da nga yëg ci ñooñee bu ñeenti melo yi dajee ci yow te mooy sopp sëriñ bi taxaw ci ay ndigalam bàyyi di ngat bàyyee ko sa bopp te bañ a am genn tànn gooy tànn te tabi ci biiru tànn